salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Assane Salam ñi mu doon waxal li mu leen wax buñ ci yokkut wàññiwuñ ci, ñañ koy nettali ñooña yokkuñ ci wàññiwuñ ci, lu mu yàgg coow du ci am. ñàkk dégg waxi nit yàlla nag mën naa am, waaye Sëriñ Assane Salam moom dañu ko bégalee Sëriñ Tuubaa démb ak tey. kam doonoon ca Màkka ka ko moomoon la Sëriñ Musaa Ka wax ne kookaa delsi muuruwaat di Ahmadul Mbakki yu mat naa xàmmee bu baax. léegi nag kanay Sëriñ Saaliw mooy ki nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall waxoon ne dënnam ba mooy bàmmeelu sekkere yi sunu borom yi. képp ku fi sunu borom indi ngay liggéey booy dellu sa garaat ngay yóbbaale, waaye doo yóbbaale sa fonction. moo xam xutbu nga wala xawsu nga wala lu mën a doon, garaat ba nga am fa nga toll ca liggéey ba loolu yaa ko moom, yóbbaale nga ko. waaye nag doo yóbbaale fonction bi. fonction boobu nag day dellu ca ka nga xam ne moo jiite liggéey bi. maanaam tey bu gouverneur di retraité du yóbbaale bureau bi, bu préfet di retraité du yóbbaale bureau bi. moom day yóbbaale garaatam, yóbbaale yañ koy neexalee. waaye bureau bi président daf fay daal di nommer keneen. noonu rekk la demee. méttiwut dara lam yoroon ak ñeneen ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa da leen a joxoonub cër, ku ci méngoog moom jamono bàyyeekoo fi sa mbir day dellu ci moom. bu sa njaboot amee nag farlu dem ci moom laaji ko mu joxaat leen ko. ma jox leen ci exemple bu leer. keroog ba Sëriñ Góora Tine wàcce ab liggéey, biñ ko dencee ba njabootam ñëw ci Sëñ Saaliw ba yeesloo ba sàkkuwaat ca moom la seen baay yoroon, da leen ne li seen baay yoroon delloo naa leen ko. kon kay seen baay yóbbaalewul loolu ca bàmmeel ba. keneen ak keneen noonu, nit day ñëw wax sëriñ bi ne ko lii ma yor de diw mii laa ko yéene, sama doom jii laa ko yéene, kon nag damaa bëgg nga ñaanal ko. lu ci bari sëriñ bi dana la wax ne toppal sa baay, bu la gërëmee rek gërëm naa la. loolu Sëñ Tuubaa def na ko defati ko. moo tax ku ci ne ceg farlu topp sa waajur bu dee boroomub cër, bu fi bàyyeekoo nga donnub cëram dolli ca. xutbaaniya amut solo ci mbiri Sëñ Tuubaa. keroog bi sëriñ bi waaj a dem ci géej gi, lixtikaaf boobu Sëñ Abdul Ahad doon wax ci jàkkay Sëñ Mbàkke Madina, fanweeri at ak juróom-ñeent ak juróom-ñetti weer ca lañ ko takkal garaat boobu. te boobu la ko tax a jóg waxagu ko. la ko taxoon a jóg ba mu ko waxee yonent bi artu na ko ci danger bi ci nekk, waaye dane ruux gi laa sàkkul. te moom ruux gi nag lu mu àttan ak jëmm ji àttan na ko. boo bi mu fu jógee di dem ci géej gi ak léegi kam doon dëgg kenn xamatu ko. amul jenn station de réalisation spirituelle bu Sëñ Tuubaa taxaw. darajati taxlu wa laysa tanxafit la wax. amul fu muy taxaw. fii may wax yogew nii di def vidéo, balaa sama kàddoo daanu fu ma la ne fa la ne jóge na fa dem fu ko gën a kawe. te loolu bis bu set la, waxtu wu ne, saa su ne, dee su ko amul dakk. maanaam loolu mënoo ne fii la sëñ bi ne lii la, déedéet, ku ko wax rek juum nga. te boobu taxut mu dellusiwaat dem gànnaar fayeeku ji. diggante bi nga xamante ni ñëw na njaareem, li ko fi fekk ci ay daraja ak i may ak i xéewal kenn xamut ni mu toll. bari na lu xew njaareem loo xam ne dafa mel ni ñu bari sax yëguguñu ni mu daa demee dëgg-dëgg. sun borom daana may Sëñ Tuubaa may yoo xam ne ci bis bi ci njaareem, may yooyu mën naa yendu waaye mënta fanaan. te sëñ bi day bëgg ku ko jariñoo, moo tax daana sant nit liggéey bu gàtt, kooka def ko mu ne ko mu boole kook may yooya mu dem. bari nañu falu ci njaareem, la leen fal sax xamuñu ko, may ga la sëñ bi bañoon mu fanaan mu boole kook kooka dem. moo tax yëf yi mujj wala ngaan tuuru mel ni kenn xamut, ba ñu bari yëguñu sax kañ lañu falu, fekk dañoo am tawféexu gis sëñ bi ci bis booba rek. kon
daraje yi ñuy wax sëñ bi ñi sëñ Xawsu Kan Moor Kan la tudd sëñ bee génn ci néeg bi ne ane Xawsu kenn ñëpp ni tekk mu ne xanaa Moor Kan dafee newul ñu ne ko ah kay mu ne moom mooy Xawsu ak yeneen yoo xam maanaam sëñ bi lim yilif ci ñu àgg ci xutbaaniya kenn xamut ni mu toll kenn xamut ni mu toll. Assane Salam moomee Serigne Assane Salam moomee ci kilifteefu sëñ bi la nekkoon booba jamono 93 boobu mi ngi ci kilifteefu mi ngi ci ron sëñ Saliou te yor booba daraja jooju nag moom bu roogi daanoo daraja ji moom day yóbbaale garaatam ci bàmmeel bi waaye kaala gi moom dañ koy jox borom jamono mu seet ku ko soob mu jox ko ku ko soob loolu rekk la du maanaam fam ko teg moom ak nam ko xamee ak xam-xam ba mu ci am ci moom maanaam tey jii bu sëñ Assane Salam daje woon ak sëñ Béthio Thioune ne ko sëñ Saliou mooy borom jamono mooy xut bu samaan bi ay ree la koy def ndax lañ ko xamal ca moom. bu daje woon ak sëñ Gora Tine wax ko sëñ Gora day ree bu daje woon ak sëñ Thierno Kane wax ko sëñ Thierno day ree ndax ñetti ñi xam naa leen bu baax a baax xam fa ñu teg sëriñ bi. am na waxtaan woo xam ne sëñ Thierno man mii la ko waxal ci sëñ Saliou ñi mu koo ŋaaŋ waaye ci gàttal rek ci gàttal moo ma noonu sama baay de noon na ma sësal ci jumaa ji rek waaye keroog ba ma raamee jox sëñ Saliou loxo bi ma ne jay loxo bi xam naa ne kii laay gis guddi gu jot te kooka moo ma wax ciw làmmiñam maag moom ñu toog mu ne ma guddi gu jot sëriñ bi dikk fi sëriñ Saliou mooy sëriñ Touba du ko kenn di may ci ñii nga xam ne ñi ngi ci biir yoon wi li mu yor sax dee su ko natt ci ay may ak di ko ci xaymaak yooyu déedéet as-saaliha la kooka moom day tuuru kooka moom mooy ki nga xam ne fu ko waaye jaare jariñu waaye ku koy jariñ moom niw fi yenduwu fi déedéet kenn loolu moo tax nit ñi di xale bi dafa xamut waxin rek dafa déggul waxi sëñ Assane Salam ji waaye sëñ Saliou mën naa defar junniy sëriñ Assane Salam ci benn bis billahi wallahi taala junni mën na ko cee def bis bu set du sax ay da koo déggul rek waaye sëñ Assane fa mu teg sëriñ bi kawe na lool weesu nan teeg mu jàpp ne sëñ bee ngi coronam bu fi jógee sëñ bi door a àgg ci station bi mu nekk waxul loolu de waxu ko waxi gone la rek